بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa ta'ala, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñuy fas yéene dellu si waat rek ci jotaay yi nga xamante ni dañ ko jagleel leeral lenn li ci lu aajo aw di delluwaat ci saar yi mujj ci alquran nekk ci xaj mujj gi. ci jotaay bi weesu woon nag ñu ngi taxawoon ci saar bu mag boobee di tabbat yada abi lahab. tey nag ci kattanu borom bi ak ndimbalam ñu fas yéene tàmbali nag beneen saar, muy saar wi ñuy dàkkantale surat ida jaa nasrullahi. yàlla borom bi subhanahu wa taala dafay wax ci saar wi le bismillahi arrahmani irrahim ida jaa nasrullahi walfath wa raayta annasa yadxuluuna fi diini illahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaba. yàlla mu ne si turu yàlla yërëma kon bi jégalawa kon bi saa su ndimbalu yàlla dikkee ak nam la nga gis ne nit ñi ngi dugg def ay mbooloo ci biir diine yàlla ga, na nga sabbal te sant sa borom te na nga sakku njëggalam moom na nga waa koonu tuub la. saar wi nag am na ay tur yu bare yu ñu koy dàkkantale. bokk na ci comme ni ma la ko waxee ci tàmbali dañ koy tuddee surat ida jaa, dañ koy tuddee tamit surat an-nasr saaru ndimbal, wal fath ak nam dañ koy tuddee suratu nasr mooy saaru ndimbal, dañ koy tuddee suratu al fath saaru nam ga, dañ koy tuddee tamit surat at tawdi' mooy saaru tàggatoo ga. saar wi nag dafa bokk ci saar yi nga xamante ni gannaaw gàddaayu yonent bi si lañu wàcc. loolee ak mbooloo sax ci borom xam-xam yi dañoo mujj toxal ni loolee ak dëppoo la, amul réeroo ci biir borom xam-xam yi. am na nag as lëf ci borom xam-xam yi ñu tudd ni am na ak werante, waaye werante googee nag amul doole de wax ji wax leneen lu wuteeg loolee ni saar wi wàcc na ginnaaw gàddaay gi, wax jooju ñu bare sax xamuñu ko. loolee lu muy wane mooy ni loolee gën a dëgër mooy ni saar wi gannaaw gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li mu defoon jóge Makka ga Medina te la wàcc. saar wi nag mooy saar wi nga xamante ni moom mujj wàcc ci alquran. loolu lu muy tekki mooy ni xam nañ ni alquran léeg-léeg yenn saar yi te am lu ci wàcc ay aaya da ci wàcc, yàlla yam foofee ba jëmi jamono mu wàcce waat yeneen aaya ñu dugal ko ci saar yooyu. mooy ni du ñëw rek ci tàmbale bi ba ci mujjantal mu wàcc noo benn yoon, déedéet da koy dogit da koy dogal ay dogat muy wàcc. waaye saar wi nag moom mooy saar wi nga yeneen saar yi moom day ñëw rek jëmm mu wàcc noo benn yoon ci tàmbali bi ba ci mujjantal ci saar yooyu nga xamante ni ba ñuy wàcc dañu wàcc noonu kenn dogatu ko, dañu ñëw tàmbali bi ba ci mujjantal mu wàcc noo benn yoon. saar wi moo ci mujj wàcc. loolu ci déggee mooy ni leneen lu ñu ne wàcc na ginnaaw saar wi du nekk saar lëm, day nekk ay aaya, loole nag borom xam-xam yi yaatal nañ ci téere yi nga xamante ni mooy téere yi nga xamante ni fa la ñuy fàggoo xam-xamu yuy màcc jëme ci téere yàlla muy alquran, muy ulumul quran ak ulumul tafsir ak yu ni mel. saar wi nag lii wane ni moom mujje wàcc comme ci noonu anam googee ñu ko waxee mu ni saar lëm wàcc no benn yoon mu ci mujje wàcc. mooy li ñëw ci sahih muslim ci jëlee ko ci ubaydillahi ibni abdillahi ibni utba nekk kenn ci kamfoore magub lislaam yi, nekk ci ndongo sahaaba yi. dafa ne ibni abbas radiyallahu anhuma di sahaaba bu mag boobe dafa ma laaj ne ma ndax xam nga saar wi mujj wàcc ci alquran nazalat jami'an nga xamante ni dafa wàcc benn lëmb noonu rek wàcc noonu mais mu mujj wàcc nag ci anam boobee. mu ne ko naam ida jaa nasrullahi wal fath wa ida jaa nasrullahi wal fath qaala sadaqa, mu ne wax nga dëgg. gannaaw bu ñu xamee ni saar wi mu ngi wàcc ginnaaw gàddaay gi, mu mujjee wàcc ci saar yi
waaye nag ci ban jamono ginnaaw gàddaay gi ci la wàcc loole nag ak werante dox na ci diggante boroom xam-xam ak mbooloo ni saar bi mu ngi wàcc ci at wi nga xamante ni ca la yonant bi sallallahu alayhi wa sallam faatu yaa woowee daal ci la wàcc moo tax ñooñu teg ko ci ibn Abbas radiyallahu anhuma wax ni saar bi ba mu wàcc lamma nazalat ida jaa nasrullahi wal fath daa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Fatima mu ne ba saar bi wàccee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woo Fatima radiyallahu anha ne ko nu'iyat ilayya nafsi man de tàgge nañ ma sama bopp wax ji nag di ne yonent bi alayhi salatu wassalam saar wi mu ngi wàcc ci at wi mu faatoo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ji bu nekkee ni moom lañu buñ ko settantalee boobu lu muy tekki mooy ni ida boobee ñëw ci saar wi ida jaa nga ida baat la te làmmiñu arab boo xamee da nga koy jëfandikoo lima yustaqbalu min az-zaman ci loo xamante ni ñëwagul ma ni saasu lii amee mooy ni loolee amagul waaye buñ ne nag saar wi moom mu ngi wàcc te la at yi nga xamante ni yonent bi gaañoon xam nañ ni ndam gi yonent bi amoon sallallahu alayhi wa sallam ci waa Makka ubbi Makka mu jiitu gaañub yonent bi moo ko jiitu ñetti at kon boog saasu boobee mu wax foofee kenn mënu ko isa boobee kenn du ko mën a firee saasu ndax saasu boo koy wax mooy loo ngay wax noonu amagul saasu nawet ñëwee nañu def lii mooy ni ba nawet ñëwee nañu def lii nawet yi ñëwagul te fii nag nam gi am na ba pare laata yonent bi at wi muy gaañu sallallahu alayhi wa sallam di ñëw moo tax ñenn ci borom xam-xam ñu ne kon boog ida fii ñu ngi koy wax qad lañ koy firee qad comme ni ko al imam al-Qurtubi waxee ñeneen ne déedéet ñu ngi koy firee id mais qad mooy ni mbir mi am na comme que mbir mi am na defal lii ñenn ñu ne non id lañ koy wax mooy ni ba mbir mi amoon fàttalikul ba mbir mi amee am ñeneen ci borom xam-xam yi ñu ne déedéet saar bi nekk wàccul ci at yi nga xamante ni ca la yonent bi gaañ waaye gënoon na fi teel mu ni saar bi wàcc na laataa sax yàlla di may nam yonent bi ci waa Makka laataa yonent bi di ubbi Makka ci la saar bi wàcc ñu ne luy firndeel loole yàlla wax ji wax ida jaa nasrullahi wal fath saa su ndimbalu yàlla dikkee ak namam la ñu ne baat boobee muy indi foofu mooy ida lu ñu xam la mooy ni li may mooy lu day tekki loo day firi lu ñëwagul kon boog jamono jooju muy wax loole ubbeeguñu Makka yàlla dimbaleegul yonant bi ci kaw waa Makka mayeegu ko nam ci waa Makka wax ji nag di ñaareelu wax ji mu nekkee moom la ñu jàpp kon loolee lu muy tekki mooy ni kon bokk yàlla ci saar wi mu ñuy xibaare mbir koo xamante ni ñëwagul lu faddu la muy ubbi Makka loolee nag lu muy tekki mu ne loolee dem nañu ba jëmmi jamono loolu xew bu nekkee wax ji lañ jàpp ba muy wax ida jaa nasrullah mooy wal fath bu ndimbalu yàlla dikkee ak nam la boobee amaguñu nam ci waa Makka ñu dem ba jëmmi jamono loolu am kon bokk loolee lu muy tekki mooy ni yonent bi saar wii de dafa bokk ci lay yu bëri yu leer nañu yu amul benn luñ ciy laam-laame buy wane ni kii ndaw bi yàlla la yonent la salawaatu rabbi wa salaamu alayhi saar wi nag ci lan lay wax day wax ci yàlla ndimbal gi muy ndimbal yonentam may ko ndam ci waa Makka waaye day xamane nit ñi ginnaaw loole ni man nga nekk ay mbooloo yu bare dugg ci diine yàlla gi waaye nag saar wi tamit dafa ñuy won ak mandarga koo xamante ni ci la ñu xamee saa suñ ko gisee rek ci la ñu xamee ni faatu bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam jege na yàlla nag day wax ci tàmbali saar wi mu ne ida jaa nasrullah saa su ndimbalu yàlla dikkee wala jamono ji nga xamante ni gis ngeen ndimbalu bi yàlla waaye bu ñu seetantalee tuuti te din wi yàlla daf ne ida jaa bu dikkee dikk boobee lu mu ci nam rek mooy bu ñu demee ba loolu xew loolu am
mooy ndimbal googee am ndam googee am waaye nag li tax mu tëggee ko noone tëggee ko dikk waxul bu loolee amee mais dafa ne bu dikkee dafa la bëgg a bàyyiloo xel wala bàyyiloo xel yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ndam gi muy xaar mu ngi ñëw mu ngi ci yoon bi jege na lool léegi mu yegsi kon boog na nga préparé wu xaar ko na nga préparé xaar ko gàttanu ko mu ngi ñëw ndimbal nag ñëpp xam nañu mooy lan mooy yàlla dooleel la ci sab noonu loolu mooy ndimbal kon ñoom ñaari pàcc yoo xamante ni ñu ngi jaamarloo ñaari kuréel yu jaamarloo yàlla jël benn kuréel bi may ko ndam ndimbal ko ndimbali ko mooy lan def ba mu noot beneen kuréel bi loolay ndimbal mooy nos ñu ëpp nag ci kanfoore l'islam yi surtout nag ñi nga xamante ni dañoo màcc ci fi alquran dañuy wax ndimbal googee yàlla ne saa su dikkee fii mu ci nam ndimbal gi muy ndimbali yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi ci yéefiru makka yi wa faaru quraysh loolu la ci nam ida jaa nasrullah ay ida jaa nasrullahi ala kuffari quraysh yàlla mooy saa su dik ndimbalu yàlla dikkee la ci lan ci mu nootal la ci kaw yéefiru makka yi bokk loolee mooy ndimbal ci yéefiru makka loolu la ñu ëpp ci borom xam-xam yi wax am nag ak kuréel ci borom xam-xam ñu ne déedéet mbir bi gën na fee yaatu loolu fii daal mu ngi ci nam bu la dimbalee ci mbooleem seen say noonu moo xam waa makka la wala ñeneen la nekk ci yeneen dëkk nekk yeneen kuréel waaye wax ji am na yeneen wax yi ci dëkk waaye wax ji ñu njëkk wax noonu muy ndimbal la ci waa mag loolee gën a lëng loolee gën a noot mu ne wal fath ak nam la fath buñ ko waxee mooy li ngay sàkku li ngay faggu di ko sàkku nga te mu nekk amoon lu dox sa digganteeg moom am lu ko téewoon am lu ko taxawaloon boo demee ba loolee nga jot ci loolay fate waaw fii nag ñu ëpp ci borom xam-xam yi dañ ne lim ci nam bu mooy lan nam gi yàlla may yonant bi ca waa mag demu wubbi mag ginnaaw gi nga xamante ni nekkoon na diine kër bu yéefeer jullit ñi néew fa doole trop de yonant bi mujjee gàddaay moom ak ñooñom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi jugee fa ndam googee yàlla may yonant bi ci ñooñu ba wubbi dëkk bi ba def dëkk wi mi makka nekk dëkku jullit loolu mooy fat loolu la ci yàlla namu fii mooy daal wubbi makk loolu la ci yàlla namu fii loole nag wax joojo toxal nañ ko ci mbooloo ci borom xam-xam yi mais ni ibnu abbas radiallahu taala anhuma ndaxte nag arab yi laata yàlla di may nam yonent bi ci waa mag ba mag ubbeeku nekk dëkkub jullit arab yi ñoom dañ doon néganiku dañ doon néganiku di xaar ngir dugg laata ñuy dugg ci lislaam dañ doon néganiku di xaar ndax yonent bi dina noot waa mag féete leen kaw diineem féete kaw diine mag waa mag dina dem ba noot ca biir mag diineem nekk biir mag nekk fa diine bu noot loolu lañ doon néganiku looloo tax Amr ibn Salima nekk kenn ci àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Amr radiyallahu anhu dafay wax ni ba yàlla mayee ndam yonent bi ba ubbi mag boobee nag da ngay fekk ginnaaw loolee xeetu arab yi da leen fekk ñuy gaawantu nag di dugg njëkkalante di dugg ci diine l'islam ñëw ci yonent bi di tuub dugg ci diine islam ndaxte xeet yooyu di arab yi dañ doon xaar doon néganiku ngir dugg ci islam dañ doon néganiku di xaar ba makka ubbeeku nekk dëkkub l'islam moo tax ñu doon wax da'u wa qawmahu bàyyi leen ko rek moom yonent bi bàyyi leen ko xeetam mooy waa makka wa in zahara alayhim fa huwa nabi su demee ba noot leen daal ba am ndam seen kaw xam leen ni kii yonent la loolu taxoon al-Hasan al-Basri doon wax lamma fataha rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam makkata qalat al-a'rab amma id zafara bi ahli makkah wa qad ajarahum allahu min ashaabi al-fiil fa laysa lakum bihi yadan mu ne arab yi dañ doon wax nan comme que yàlla may na ko ndam ci waa Makka
te ñooñu di waa Makka xam nañu bu baax ni yàlla aaroon na leen fekk leen ci ñoñ ñay ya ñu ñëwoon nag seen ñay ñu Abraha comme ni mu ñëwee ci kalam insha allah ne dañuy dal ci kaw kaaba gi toj ko ba ñu ñëwee loole indi seen pexe googe yàlla na saxal loole ba faat leen ñoom ñëpp amuñu ndam ci waa Makka yàlla loolee la defoon ci ñooñu waaye kii ñëw noot waa Makka xam leen ni kii amu leen benn pexe ci moom amu leen benn doole wala benn kattan goo xamante ni di ngeen ko mën a jëfandikoo ngir jaamarloog moom daal di nag mànga dekk ay mbooloo yu bari dugg ci diine yàlla ji wax ji ne kon boog wubbeeku bi yàlla wax fi ak ndam gi mu wax fi mu ngi ci nam wubbi mag may yonant bi ndam sallallahu alayhi wa sallam ci waa mag wax jooju moo gën a lëng ci waxu borom xam-xam am na nag ñeneen ñu ne wubbi yeneen dëkk yëpp da ciy dugg am ndam ci yeneen dëkk yëpp da ciy dugg waaye lii li ñu jiital te mu nekk nag wax ju ëpp li wax ji nga xam moo gën a wesaaro ci diggante borom xam-xam yi loolu gën a lëng wubbi nag Makka am ndam ci Makka waa Makka wubbi Makka googee di fatxu Makka mu ngi amoon ci at woowee ñu tuddee atu juróom-ñetteel ginnaaw gàdday yonant bi mooy ginnaaw gàdday yonant bi ba mu amee juróom-ñetti at ci la loolu xew-xew gu mag googee am xew-xew googee nag lu ko jur mooy dafa amoon benn fasante kóllëre gu doxoon diggante yonant bi ak diggante waa Makka ñu dégg woon ci ay mbir Xudaybiya ci atu juróom-benneel ba ca gàddaay ga ba loolu amee ñu daw tuuti rek waa Makka daal di war googee kóllëre gi doxoon seen diggante ak yonant bi ba ñu waree loolee nag yonant bi nag daal di dal seen kaw génn nag biir Medina ànd ak mbooloo gu takku bu toll ak fukki junni ay nit ngi geeturu nag génn nag ngi nëbbatu ngir waa Makka bu ñu xam ne mu ngi ñëw te doon ñaan yàlla sax waa Makka bu ñu xam mu ngi ñëw bu ñu yëg xabaar googee jékki rek bett leen daal di dugg biir Makka ba muy dugg Makka nag muy tolloo nag ñaar fukkeelu fan ci weeru koor ci atu juróom-ñett ginnaaw gàddaay ga fii nag bu ñu settantalee laaya ji ne ida jaa nasrullahi wal fath saa su ndimbalu yàlla dikkee ak ndam la yi dafa jiital ndimbalu yàlla toftale ci ndam la muy wubbi Makka li tax nag loolee ay mbir la mooy ne ndimbal ji mooy jiitu yàlla da lay dimbali ginnaaw gi nga mën a am ndam cay noon ya waa Makka mën a wubbi dëkk wa looloo tax mu jiital ndimbal ndax de moom mooy wasila bi mooy li ngay jëfandikoo pour mën a am ndam yàlla nag bu la dimbaliwul moom du mën a am ndam benn yoon lenn loo xamante ni yaa ngi koy wut di ko faggu di ko sakku beneen mbir mooy ni toftale gi mu toftale ndam nga wubbi Makka ci lan ci ndimbalub yàlla loolu la ñuy tuddee ci lam ñu borom xam-xam yi loolu la ñuy tuddee atful xaas ala al aam mooy ni ndimbal ji moo gën a yaatu ndax ubbi Makka ndimbal la ci ndimbali yàlla yi yu mu jox yonant bi yàlla dimbal na yonant bi ci anam yu bare ci ay barab yu bare laqad nasarakum allahu fi mawatina kathira yàlla mooy wax mu ne maa ngi giñ ni dimbali naa leen ci ay barab yu bare kon boog ubbi Makka am ndam ci waa Makka loolu as ndimbal la rek waaw ci ndimbali yàlla doon dimbali yonant bi kon boog yàlla ndimbal yu bari la dimbali yonant mu ne iza jaa nasrullah bu ndimbalu yàlla ñëwee wal fath ak ubbi Makka bi nga xam ne benn la ci ndimbal yooyu waaye li tax mu tudd ko nag seet ko génne ko ci yeneen ndimbali moom seet ko moom ngir am solo gi mu am solo waaw ndaxte nag Makka moom bokkul ak beneen dëkk loolu lu jullit yëpp xam na
amul benn dëkk bu mel ni Makka la gëm loo ni am na sama dëkk koo xamante ni mu ngi ci kaw suuf si mu ngi mel ni Makka wala am daraja Makka wala ëpp ko féetee kaw Makka kooku moom li muy wax moom bokkul ak waxu waa lislaam waaw Makka mooy Makka waaw Makka mooy Makka dëkk bu gën a tedd ci dëkku suuf yi mooy dëkk gi nga xamante ni fa la ñuy ajee amul beneen dëkk bu ñuy ajee du Jérusalem Baytul Maqdis du feneen ku la wax loolee moom ñu wax dara wéru ci ñàkk xam ak réer moo ko yóbbee waaye dëkk gi nga xamante ni moom la yàlla wax inna awwala baytin wudi'a linnaas lalladi bi Bakka mooy Makka loolu jullit ñëpp xam nañ ko jullit ñëpp xam nañu Bakka mooy Makka te li tax ñu tuddee ko Bakka loolu borom xam-xam yi waxoon nañ ci bind ci ay bind yu leer nañ ni jant bi xanaa ak réer rek mooy dal benn doomu aadama léeg-léeg wala ut place ak palto wala bëgg a siw wala bëgg a yéefee di nga xamante ni gëmuñu dara lu dul seen yitte yëpp mooy dal ci lislaam ut lu leen neex ngir poñatu adduna waaye nu ko daara yi gën a ndaw sax xam nañu ni Bakka mooy Makka te foofu la ñuy aje am nañu yàlla musal ci réer ak ñooñu réer lan nag moo ràññatle li ñu tuddee ndimbal mooy an-nasr ak nam mooy fat ndimbal comme ni ñu ko waxee mooy yàlla jàppale la ba nga noot say noon fat nag mooy wubbeeku boobeeg nam googe mooy yàlla dimbali la ba nga ubbi seeni dëkk fat fa masaakinihim dëkk yi ñu dëkk yow nga jël ko loolu lay fat fii boo xoolee yàlla dafa ne ida jaa nasrullah bu ndimbalu yàlla di ci loolu loo ci jàng yow jullit mu ni ndimbal moom ci loxo yàlla la nekk bul sàkku ci kenn mu dimbali la yàlla rek moo la mën a dim wa man nasru illa min indillah wa man nasru illa min indillah di dimbal daal doo ko fekk fenn lu ci yàlla moo tax képp koo xamante ni yaa ngi sàkku leneen dimbali la doo ci jëlee lu dul deltu ginnaaw amul kenn koo xamante ni mën na du yonant du malaaka du walliwu du ku ñu suul ci bàmmeel du jinne du guy du xamba du bois sacré du dara du la mën a dimbali waaw yàlla rek moo la mën a dimbali moo tax sa xol wi lënk ko yàlla sa tax yonant bi xare Badar mu muy ñaan kan la doon ñaan yàlla la doon ñaan iz tastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum wa anni mumiddukum bi alfin min al malaika ba ngeen di sàkku wàll kan seen borom yàlla rek mooy dimbali amul keneen ku la mën a dimbali ci looy ut nag dimbal ci mbirub diine ut ku la dimbal ci diine ba li ngay woote ci diine taxaw yàlla nga koy sàkku ut ndimbal ba yàlla may la liimaan gu dëgër sa biir xol yàlla nga koy sàkku ut ndimbal ba yàlla def la ci ku baax ku jullite ku tëngu ci alquran sunna yàlla mbirum aduna ngay ut place liggéeyukaay di def ab jaamaarloo mooy examen ak concours bëgg jëkkër bëgg jabar bëgg wér gu yaram loolee yëpp amul keneen ku la ci mën a dimbali may loo ko ku dul yàlla waaw boo ko sàkkoo feneen rek da ngay torox waaw du da ngay jël sa xalima bi ngay bindee ci examen joxe ko diw wala diw mu tuuti ci ñaan ci moo muy kooku moo lay dimbali déedéet kenn mënu la dimbali ci li ngay wut sàkku ko ku dul borom wa man nasru illa min indi lii alquran la du waxu diw wala sàngam alquran te ñun ñëpp dañoo gëm ñun jullit ñi ni li nekk ci alquran mooy dëgg lu walis lu nekk ci alquran wuteeg lu nekk ci alquran ku ko mën ci wax jooju wérul comme que alquran nee na wa man nasru illa min indillah amul ndimbal gudul ndimbalu borom bi loolee rek mooy ndimbal man bokk ñun lenn ñëpp moo fi mën a nekk ñu jëfe alquran bi ndaxte ay jullit lañu wala ñu wàcc ko mel ni bani israil wala sepp ci lu ñu neex gëm ko afa tuminuuna bi ba'd alkitaabi wa takfuruuna bi ba'd ndax da ngeen di gëm lenn ci téere yu mooy lu dëppook seen bakkan da ngeen gëm ko daal di wàcc leneen weddi ko mooy loo xam ne wute nag seen bànneexu bakkan rek ngeen wàcc ko jullit du ni doxee ndimbal daal boo koy sàkku da nga koy sàkku ci yàlla kott keneen mënu la dimbal waaw boo sàkkoo dimbal ci leneen rek tos kara ñu moo la ci fekk adduna ak alaxira te li ngay wut doog ci am dara doog ci am wala torox ay bàkkaar rek ngay am ci loolu kon boog loolu day wane ida jaa nasrullah mooy saa su ndimbalu yàlla dikkee
mooy jullit bi booy sàkku ndimbal na ko sàkku ci sa borom na nga ko sàkku ci sa borom na nga ko sàkku ci sa borom loolu mooy tawxiid muy wéetal yàlla yàlla nañ ko yàlla may jël suñu xol gi yàlla rek dañ ci jaamu moom rek lañ ci yaakaar moom ci moom lañuy wakkirlu sukkandiku loolu mooy jullit yàlla nañ ko yàlla may subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum.